وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñuy topp ci site Istikhama TV Istikhama TV di télévision boo xam ne mi ngi leen di indil programme bu am solo boo xam ne ñi ngi ànd ak yéen ci dëkk bu sell bi di Touba waaye ànd ak yéen ci pàkk yi nga xam ne pàkki Seexul Xadim la tey jii ñu nekk ci Daaru Salaam di benn pàkk ci pàkki Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul yi Daaru Salaam it di pàkk boo xam ne ginnaaw bi ko sëriñ bi moomee ba noppi daf koo jagleel Seex Sidil Muxtaar sëriñ Gaawaan di rakkam jooju di taalibeem boobu di soppeem boobu ci biir loolu itam nag borom Gaawaan ku ne xam ne diggam ak Seexul Xadim bis bi itam am na yilla ju ci war ba tax na taalibe yi saa bu dikkee ñoom ñëpp ñu yàkkamti ko ngir diggante Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul ak Serigne Gaawaan waaye seen ñaari mbégte yi dajewoon ci benn bés bi muy bisub tey jii nga xam ne ci la ko Serigne Gaawaan ganale woon ngan googu nga xam ne nganu mbégte la waaye nganu xéewal la waaye itam la ko waral mooy ëmb njëriñ ba bi ko Serigne Touba jëlee ci biir géej gi ij'al rujuhi ila qawmi sa'adatana ëmb booy fii la ko Serigne Touba jëkk a tekkee kon nag bis boobu moo waral saa bu dellu si taalib yi am xemmemteefu dajalee fii ci Daaru Salaam kon nag gis na jamono ji ni mu demee ak ni mu mel ak fi yëngu yi toll waaye terewul bis yu bari taalib yi mën nañ ko muñ waaye bii moom bi mu agsee taalib bu nekk yaa ngi tokkamteku ngëneel ak leeruk Serigne Gaawaan diggam ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba tax na ñenn ñi mën a jege ñëw nañu teew si donte ñu ngi jëfandikoo ndigal li nga xam ne Serigne bi digle na ko joxe na ko ni ke noonu itam ñu sàmmonteeg ak yelleef ji nga xam ne ati këri docteur ñu ngi koy digle ngir ñaan sa borom yàlla jëlee fi mbas mi nga xam ne jaaxal na réew mi waaye itam nag xel dal na ci bu baax ndax sunu kilifa yi nga xam ne ñoo dox suñu digganteeg loolu ñoom ñu ngi ñuy fàggul lu ni mel ci ay ñaan ak ngëneel ak xewal mbokk yi loolu rek moo sabab ñu tàbbi ci Daaru Salaam ëtt bii nii àddoona ngeen teewlu ñu ngi ci ëttub alxaaji Serigne Takko moom Cheikh Sidil Muxtaar Serigne Gaawaan nekkoon itam ñaareel bi xalifa Cheikh Sidil Muxtaar Serigne Gaawaan waaye ñu feggoo ak jëwriñam ji nga xam ne mooy Serigne Mbakke moom alxaaji Serigne Takko bi nga xam ne tey jii mooy jëwriñi liggéey bi waaye feggoog donge yi ci bés bi di leen teete di leen wan aw yoon ngir rek albarakatu lil mutabarakin te taalibe bu xiifee ba bëtam xonq bu jàkkaarloog sëriñam mbégteem daal di dollikuwaat kon loolu moo sax Serigne Mbakke génn jàkkaarloog taalibe yi di leen ñaanal waaye di leen fàgguwaaleel kon nag Abdoul Baaxe dañuy ànd ak Serigne Mbakke mu ubbil nu jotaay bi waaye bu noppee mu boole ñu ak Serigne Modou Mamoun moom Serigne Abdoul Baaxe ndeysaan mooy mu yëkkatil ñu ay kaddu su noppee sëñ bi ñaanal nu doog a jàll ci yeneen pàkk yi ci des ndax tey jii moom bisu barkeelu la sëñ bi bismillah a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursaliin sayyidina mawlaana muhammadil amiin wa ala alihi wa sahbihi ajmaïn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk yi nuy seetaan yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare waaye di leen ndokkeel ci bis bu am solo bi nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee noonu la demee sëriñ Tuubaa bi mu demee bi mu ñëwee fii la tekki ay bagaasam fii la tekki ëmb yim yoroon bis bi ne man damay wax ne bis la boo xam ne ku ci génn sa bopp te di jullit yaa ci génn sa bopp waaye jullit ñëpp ci am ndax su amut woon luy xew loolu yàlla rek moo ko xam waaw maanaam bu sëriñ bi dellusiwut woon luy xew loolu moom yàlla rek ko xam waaye gannaaw nag dellusi gi mu dellusi te ba muy dem lislaam rek yëkkati woon ko kon bu dellusee ku ci génn sa bopp yaa ci génn sa bopp waaye kenn ëppalewu ci kenn dafa tolloon nag mbir mu ñëpp bokk itam faaw mu ne ci ay loxo loolu moo tax ñun ñi mu nekk suñuy loxo ñu di ko jiite waaye jullit ñëpp ci yam Serigne Touba moom jullit ñëpp ci yam moo tax damay wax ne képp ku ñu wax Serigne Touba te bégoo wala nga am looy xel yaar ca kala ko wax la waaye waxula la Serigne Touba bind waxula la Serigne Touba wax loolu mooy li wér te loolu nag war nañ cee yéen ñi bu baax a baax ndax ñi wax dafa bari te ñi ci baree bari li ñuy wax fañ toog lañ koy xalaate waaye ku ñu waxi Serigne Touba wax la mbindam wax la yam daan tomb wax la lam daan wax ñam àndaloon di nga xam ne Serigne Touba ñëpp la jaboote woon lislaam la doon waxal waxul woon ngir kuréelu boppam bis bi nag bis la boo xam ne histoire am ci lislaam lu rëy la ndax ni ma ko waxee léegi bu amul woon kenn xamul luy xew bi mu amee nag muy ndam lu rëy Serigne Touba nag war na ci kéemtaan gu rëy ndax liñ tàmm gis mooy jóge ca làmb ja di bàkku
bi nga daana ba waaye jëm ci nag di bàkku moom bëriwul a am te bisub mag bi mu def muy bisub màggal gu mag gi mooy bi nga xam ne booba la jëm lay war a ànd ak i noonam nag di dem ànd ak moom képp nag ak i noonam loolu fi mu ne yu bëree bëri dajee xew ndax bi ko Serigne Touba def xam nga nettali lu weesu lu yàgg mën naa bañ a yéem kenn waaye ba mu koy def booba lu yéeme la ndax booba dañ daan naxe gone yi ab tubaab ba nga nële ñu wan la ko rek nga di daw maanaam nag ngaa nag ñoo xam ne leer na ne moom lii seen yéene mooy faat sa bakkan nga bañ a dellu si képp mooy seen yéene ngaa nag ñoom itam ba noppi bàyyi say bokk ak sa ñëpp nanguwoo kenn ku ne ci wet loolu Serigne Touba rek moo ko mës a def kenn mus sa gis ku def loolu mu dem itam suñu borom suuturaal ko ba mu dellu si waat nee nañ bi mu dellu si bi mu gisee maam Thierno rakkam ji def ko ne Thierno day dem naa ba dellu si waaye de rusuma ku topp samay tànk ndax defuma fa waxuma fa lu ma kenn di yedd waxaat ko fi wax bu am solo xam nga Serigne Touba moom day lu génn xalaat waaye bokkam yi bokkal Serigne Mor Anta Sali ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo yéeme nee bi mu ñëwee bi mu ko waxee maam Thierno daf ne maam Thierno li ma gëm mooy soo demoon ma des fi ni nga ma toppatoo sama gannaaw du ma ko mën dañ loolu wax maam Thierno digganteem ak Serigne Gaawaan itam am na fi lu xew loo xam ne damay wax ne bokk gu ne war na koy diglu mooy dëkk bii ñu toog bi mu ko koy jox booba Serigne Touba amaatul beneen dëkk du caa gën a koo jox tuxu dem ci beneen dëkk da koo jox dëkk bi ba noppi dem toog ci taatu garab ndax bi mu jógee fi Touba lay sañ ci Touba te booba ci taatu garab la toog ay ndeg ment wër ko mu jox rakkam joo xam ne amagul ñaar fukki at nga xam ne bu dee ci noonu dañ naan mooy ñi nga xam ne boo defee dara loo wurta def dañ naan day gone bu màggee ba ko nga jox ko dëkk boo ànd ak téeméeri taalibe yu manqué benn ak ruug doomu aadama ni mu toll fa Serigne Touba ni mu xamee la ca ne mu jox ko xale bu góor bu manqué ñaar fukki at kooku am na yitte kooku borom yitte la waaye la ca nekkaat ci njàngalewaat ci nun mooy ki ko jox doomi baayam la te léegi dégg nga loolu dañ ko yàq koo xam ne sa doomi baay la doomi baayam moo ko jox joo xam ne fanweer at ak nangam la am loola dong joxe ko des ak yàlla loolu bokk gu ne war na koy jàng loolu mbir la moo xam ne dañ koo yàgg dégg rek waaye njàng mu baree ci bare ci ne moo xam ne bu ko temps bi mata woon danaa ko toj par benn bañ xam ne ndekete ak bokk kenn wuru cee wax lu ñaaw kenn wuru caa def lu ñaaw waaye dañ ko war a def ngir yàlla ndax yàlla moo ko boole tey nee na boo léegi dama koy laaj yàlla moo ko def kenn néewul kenn tànnali bokk daf laa tànnali bokk ba noppi wëlbatikuwaat nag ca biir bokkee mu ne na kii jiitu na ci kii topp ku bañ loolu yàlla moo def nga ne ko lii nga def neexuma waaw yooyu mat a bàyyi xel la nun nag fi nu nekk saa bu nuy wax ki nga xam ne moom la ñuy jiital ci suñu wax ak suñu xalaat mooy ki nu yilif di sunu sëriñ di El Hadj Mor Fati nekkal fi borom Gaawaan njaboot gépp mu jiite leen waaye nun nag daf noo yilif ñaari yoon ndax daf noo yilif ni mu yilife kër borom Gaawaan wëlbatiku yilif faatu ci kër El Hadj Sëñ Tàkku gi ñu bokk ak moom mu donn ko lu yàgg nag wuuta ko lu yàgg itam te boobee ba léegi gisaguñu lenn lu naqari ci moom damay wax ne nit la koo xam ne du ma ko tagg ndax daf maa jege ba mbëpp waaye mën na maa seede ci moom loo xam ne yàlla rek a tax ma di ko seede te it li ma leer bu déggan sama kàddu dana xam ne li may wax ci moom dëgg na moom dana gëm ndax xam na sama digg ak moom xam na ne du ma ko ñaan lenn soxlawuma ci moom lenn lu dul mu ñaanal ma yàlla mu dolli sama ragal yàlla waaye danañ gis ne ci moom jikko joo xam ne damay wax ne ci li ma xam ci moom nga xam ne mosuma koo gis mosuma koo dégg moom mosuma koo dégg mu def benn kabaayir benn bàkkaar bu mag mosuma koo dégg ci moom mosuma koo teg sama bët te suñ borom dafa wax ci alxuraan ne in tajtaniboo kabaayir maa tunhawna nee na nu kaffir ankum sayyi'aatikum su ngeen góorgóorlu ba kabaayir yi mooy bàkkaar yi mag defu leen ko nee na ma jéggal leen yu ndaw yi kenn du am bàkkaar koo amul bàkkaar nag kenn mënu laa gën te damaa jort na ci ñooñu la bokk waaw ndax xam naa ne mosuma koo gis mosuma koo dégg la yàlla nag mooy ki nga xam moo xamuk jaamam ndax nag looy seede ci jaam mooy la ngay gis ci say bët ak la ngay dégg ci say nopp loolu moom mën naa koo seet la ca nag ci suñu borom la nekk kon nag ñoo ngi sant képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu tey ñaan suñu borom yàlla na ngeen fi yàgg dikk yàlla na ngeen fi yàgg fekk te lépp nag di ànd ak ngërëmal Serigne Touba Serigne Touba moom mii nag damay wax ne war nañoo bàyyi ci moom xel bu baax a baax te ñu bàyyi nag di nett li ci waxaat boo noppee li ngay nett bu ñu la ku la ko wax nga ne sama maam wala sama baay loolu lu baax la sax waaye am na lu ko gën a ndax bind na nag ba fi mbind moom mi nag gannaaw li mu ci wax jeexagut nett li loo xam ne mënees ko wax mënoo jàng benn dalil nañ wax lim bind lim bind nag dafa wax ci benn bayit na yaa ayyuhan naasu mu ne ihbudu rabbakumoo bima bi xayrul wara jaakumoo
nee na yéen nit ñi dem leen jaamu yàlla seen borom te nee na bu ngeen demee ba di ko jaamu nag neen ko jaamoo ci li Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam andi te boobu dafa tolloog ay ba xam ne suñu borom bi wax ne yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum allazii xalaqakum wallaziina min qablikum la'allakum tattaqun suñu borom moom loolu la ñu digal Serigne Touba loolu la ñu yeesal yi cees yëpp nag ay defeek jot la ak dégg naa te wérut loolu mooy li nga xam ne Serigne Touba yow delluwaat wax ne jort na bu ëllëgee doo dajeek lu dul sa bànneex te nanguwoo jaamu yàlla te jaamoo ko ci sunna Seydina Muhammad nee na koo def da nga war bu ëllëgee te nee na adduna sépp nga yërif ko defi benn buur yow li suñ borom bindaat li cees lépp di say dak di la daw nga moom adduna ak di ci biiram nga bànneexu ci lu mat ñaari junni at nee na jërut men fitnay genn guddi ci biir bàmmeel loolu nañ ci bàyyi xel tey fàttali doon nit ñi ndax nag damay wax ne yëf yi du buur yëf yi du nguur yëf yi diine la lii ñu nekk nii sab naw la boo xam ne jaamu na yàlla lu yàgg-yàgg nga door a judd nga ñëw mu wëlbati ko jël la doxale sa diggante ak sa borom soo ko waxu dëgg wan ko suñu borom yaa ngi koy war te boo liggéey bul defe ne moom ngay nax sa bopp ngay nax yàlla na yàlla doon lañ ci yërmande wa salaatu wa salaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. barakallahu Serigne Mbacke yaakaar naa kàddu yooyu moom yóbbal bu foor a foor la ci bis bi kon sëñ Mouhamadou Mamoun yéen kàddu nga ci dolli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di leen ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moo tax ñu daje fii tey di bisub cant te cant suñ borom a ko santaane war na ci jullit bu nekk bu ko nit defalee xéewal mu sant ko ba noppi soog a sant suñ borom maanaam cant ki yàlla jaarale ci moom xéewal gi loolu ci cant yàlla sant yàlla la bokk kon manis na li tax ñu daje fii tey daje bu tedd la te mooy cant te sant suñu borom daal moo tax nga daje fi tey kon nag ñu ngi ci ndokkeel mboolem jullit yi di leen gën a soññaat ci li waraloon bis bii ak xew-xew yi nga xam ne moo taxoon mu am ndax diggante Mame Cheikh Anta ak Signaafé man li ma ci gën a ñor bokk na ci li ma ci gën a jànge mooy ñàkk ki ñaan moo taxoon bi ñu gisee ne sëñ bi yàlla defal na ko loo xam ne xëy na ñoom defalu leen ko nangu gi ñu nangoo womatu topp ci ginnaawam loolu lu am solo la loolu ku ñàkk ki ñaan rek moo ko mën te loolu ak jàngat la ci ñun ñu nangu dogalub suñu borom xam ne suñu borom mooy def lu ko neex te itam ku mu def ci moom dara dañoo war a xam ne loolu xekk maa tax mu def ko maanaam lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko moo tax lépp lu mu def ab jaam da cee war a sant yàlla da cee war a nangu sant ci ndax yàlla lu mu def xakim la tudde boppam xakim nag mooy lépp lu mu dogal rek am na lu tax mu dogal ko kon nag liñ leen di soññaat ci ngeen gën a góorgóorlu ci mbirum taalibe gi góorgóorlu ci sant yàlla rek ak jàng alxuraan rek lu ngeen mën ci xeeti jëf yu baax yi ngeen def ko te dolli leen ñaanal rek suñu borom dolli seen i xéewal dolli seen i leer te barkeel li ñu bàyyi seen ginnaaw ñaan suñu borom saxal ñu ci ak njub loolu kàddu yi mottali rek la man moom baaxu ma wax ci kii loolu tax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Mouhamadul Mamoun ibnu Serigne Abdoul Baaxi jërëjëf itam sunu kilifa Serigne Mbacke moom alxaaji Serigne Takko jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne yéen ñu topp ci Istikhama TV di ñu bàyyi xel ci rajo Lamp Fall FM ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bu rafet bi ñu ànd yéen kon tey Daaru Salaam fàttaliku ngan gi Serigne Mame Cheikh Anta Mbacke doon gan la Serigne Touba waaye barkeelu itam ci seen ñaari jëmm yee seen mbégte yooyee seen jàkkaarloo boobee ñu fas ci yéene barkeelu ñaanit sama borom yàlla jëlee waale fi mbas mi nga xam ne jaaxal na réew mi ci barke bi ndax bés bi attan na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko fi jëlee ci daraja islam te suñu borom suturaal ñu ba dootuñu dégg lu ni mel yàlla doole jàmm jee xewal ji yàggal fi bu baax a baax sunu kilifa gi di alxaaji Serigne Mbacke moom it sama borom gën a guddal fanam te wéral ko ci daraja islam mu nekkoon seen bokkum taalibe bi Mor Talla Kane Ndongal Touba ci wàllu caméra bi Abdoul Baaxi Dia dig daje ci kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfati Serigne Touba amiin jërëjëf yàlla yàlla barke bi ñuy topp ci Istikhama TV ak Lamp Fall FM seen mbokkum taalibe Mor Talla Kane Ndongal Touba fekk ak yéen ci wàllu caméra ñu ànd ak Serigne Abdoul Baaxi Dia ci bis bi ñu fàttali ko dikkuk Seexul Xadim fii ci Daaru Salaam ci bis boobu nga xam ne jàkkaarloo woon nag rakkam ji xaritam bi soppeem bi waaye taalibeem bi di Serigne Gaawaan seen mbégte moom yi nga xam ne ñoom ñaar bi ñu jàkkaarloo kenn ku nekk amoon na ko ba Serigne Gaawaan nga ne leen ko gan googu nga xam ne dara sabulu ko lu gis sëriñam gis ka mu xemem ka mu bëgg waaye itam tukki bu rëy boobu Serigne Touba tukki woon
ku ne xam ne ëmbub njëriñ boobu Serigne Touba mi ngi ko jëkk a tekkee Daaru Salaam bis boobu nag saa bu dellu see taalib yëpp seen xel nekk Daaru Salaam tey ñu ngi fii ci kër Serigne Hamidou bi ñu dikkee itam ñu fekk Serigne Sidi ñu koy ñaanal baax sama borom yàlla gën a dëgëral taxawaayam yàggal ko fi lool mu jox kaddu gi Serigne Mor Serigne Mor Fall yan kaddu ngay dénk taalib yi ci bis bi nga xam ne gannaaw bu taalib yi jëfandikoo ndigal li ndax xew-xew yi fi xew waaye te réewul nag ñenn ñi teewaaleel ñi teewu ko. waaw auzubillahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Hamidou bis bi moom li yoonu murid baaxoo rek déglu ndigal dégg ndigal di jëfe ndigal di bañ a def lu ñuy tere bañ di la ca fekk ca taalibe itam ginnaaw sëñ Muntaxa xanaa ku wërmaalu gouvernement wërmaaloo docteur war ngaa wërmaal sa sëñ Muntaxa war ngaa bëgg sa bopp ndax sëñ Muntaxa bis bu ne mi ngi ne ngeen tënku ci waxi docteur yi loolu jar na boo même buñ doon naan lum potit sax bu la kenn ëppam potit moo naan rawante na ñu ne la del sell kon nag war na noo wormaal sëñ Muntaxa bëgg sun bopp maa ngi ñëw incha allah sëñ Sidi taxawaayam ci taalibe yi mooy na waajuram wa meloon Cheikh Hamidou ndax Cheikh Hamidou li ko ñoroon mooy ak taalibe ca jaarale woon ko ca bunta ma muy sëñ Muudu Mamoun mi ko meññ mi sëñ Tuubaa ne amut bàkkaar sëñ Sidi foofee la teg tànkam di bete mbàkke ndax sëñ Muudu Mamoun sëñ Hamidou sëñ soxna Aysata mooy waajuram soxna Astu mooy magi sëñ Moor mi xalifa sëñ Gaawaan tey ñoo bokk sëñ Alaaji Tàkko Mbàkke soxna Astu ko meññi mook sëñ Moor mooy magi sëñ Moor Gaawaan mi yor doon xalifa sëñ Tuubaa sëñ Gaawaan tey la ko ñor moo di ak taalube loo ko bëgg a naxee ci waxin jaar ko ci sëñ Hamidou ni sëñ Hamidou doon def boo bëggee ci moom dara jaar ko ci sëñ Muudu Mamoun lu di caaxaan daal néewu ca fi mu ne tubaarkalla yére yu diis waaye ñoru ko yére yu woyof lalu kaw daanaka du ca toog fi mu ne màggal gi doo nga tax mu toog nii waaye fii lay lal ci tappi bii lay tëdd di jàng jaamu yàlla liggéey dimbale taalibe yi ci saayir ak baatin di leen ñaanal noonu la sëñ Hamidou meloon taalibe gu dara koojut noonu daa bi doon ab leeral jox sëñ Ndaam ne ko na yar bi mat xam-xam bi mat bu naree am luy manqué na xam-xam bi manqué bi mu àggalee sëñ bu dëkk yu bari mu jàngi xam-xam mu soog ko yor Alaaji sëñ Tàkko maami sëñ Sidi mi nga xam ne mooy ñaari xalifaab sëñ Gaawaan ba sëñ Moor it mooy ñaari xalifaab sët ci sëñ Gaawaan sëñ Muudu moom ne njëkk a doon xalifa bi mu nelawee sëñ Tàkko doon xalifaab sëñ Gaawaan sët yi itam sëñ Hamidou baayam moo njëkk di xalifaab sëñ Gaawaan ci sët yi sëñ Maam Moor mi topp ci di nijaayam bokk ak waajuram wu jigéen ndey ak baay waaw bu ko defee nag waaye li nga bëggoon a xam daal mooy ak taalube fi ne ak jaamu yàlla fi ne nit yi àdduna yi wut àdduna bi réew mi ak yow Macky Sall toog na fii ku fi mos a mën a ñëw danaa la nun ñaan lan am du ma dogul kenn man du ma dogul kenn ñaan la am ko yàlla dajaleeg amin ja nag nga muy sa xaas rek waaye man du ma dogul kenn waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu di nuyu sëñ bi di siyaare tey rafet njort bis bii nag bis yi yaatu na waaye mel na ne mooy ndey bis yi sëriñ bi ñu fekk sit ñu ngi koy siyaare tey rafet njort tey ñaan ndax li nga xam ne moom la fi waajur mi nekkoon rek moom la fi nekk ñëwi nit ñi ànd ak ñoom te yàlla rek tax kon nag li ñuy ñaan yàlla na ko son borom bàyyi te bàyyi na fi bis bi itam bis buy màgg la te du oyof bu mukk ndax mën nañ ne mooy njëlbéen ak yoon wi ndax sëriñ bi muy liggéey bi mu dikkeet fi la wàcc bi mu fi wàccee ñëpp fekk ko fi man mi téye rajo bi di waxit la mu jëflanteeg sëñ Mor Jaara firnde ju leer naññi la mu téewoon bokk gi téewoon yoon wi téewoon réew mi di ci def lu baax te rafetal te matale ko kon nag ku ci dikk ak ku dikkul loo fi sàkku rek sunu borom mën na la koo defal kon nag yàlla na ko boole defal ñu ngi rafet baax jërëjëf àndub bokk àndub diine àndub lislaam kër Serigne Touba nii la mel mooy boo dikkee kër Serigne Gaawaan fekk fi kër Maam Mor Jaara fekk fi kër Serigne Manoumbe fekk fi kër Cheikh Issa Diène fekk fi kër yëpp ndax kenn ku ci teew fi barab rek teewaale la nga fa ñëpp loolu nag li ko waral mooy dañoo bokk luñ bëgg bokk luñ wut bokk luñ am
amiin wa ma tawfiqi illa billah tawfiqi borom Gaawaan ñàkk bàkkaaru sëñ Modou ma yëkkateewu ko. mbokk yi ñu topp ci Istikhama TV ak rajo Lamp Fall FM ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo Serigne Gaawaan muy bis bu màgg di bis bu am solo di bis bu ngëneel itam bis boobu it ku ci tabbi ci biir atub kër Alxaaji Serigne Dia yaakaar naa ne delloo nga baatu bi ca ndaa la ndax diggante Cheikh Sidil Muxtaar Serigne Gaawaan ak Alxaaji Serigne Dia Alxaaji Ibrahima Dia mu mel ne kon bi ñu ñëwee fii itam ñu ngi fekk Serigne Modou Mamoun Dia moom Serigne Cheikh Dia moom Alxaaji Serigne Dia ngir rek taataan ci moom ay kàddu yoo xam ne bokki taalibe yi dégg sunu kàddu daañu ko mën a barkeeloo ci bés bi ndax Daaru Salaam day bés boo xam ne saa bu dikkee mbégum taalibe yëpp daje Daaru Salaam ndax li ko waral mooy gan gi nga xam ne ñëpp a ko namoon bi mu bisee fii la jëkk a tekkee amub Serigne Thiam loolu moo tax bis boobu sax jamono taalibe di ko bàyyi xel Cheikh Mouhamadou Mamoun dañuy sàkku rek ay kàddu yu barkeelu ci yow su ko defee ñun ñëpp ñu maasee teewlu ko kàddu yi nga xam ne moom ñu koy jox ngir ñu barkeeloo ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nii bokki taalibe yëpp nag ci leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bi bis bu sell bi nga xam ne mooy bisab maam Cheikh Anta di bisab waa Daaru Salaam gépp nga xam ne ñun waa Daaru Salaam moom bis bi rek la ñu am bis bi nga xam ne Serigne Touba li mu jëlee woon ci géej gi lépp bi mu ñëwee ci dëkk bii fi la ko sotti ndax fii la njëkk a jaar maam Cheikh Anta teeru ko fi ganale ko fi bis boobu it la ñuy màgg la ñuy barkeelu ba tey rek muy bis boo xam ne nii ñun waa Daaru Salaam moom rek mooy sunu bis. kon ñi di ci siyaare bokki taalibe bi yëpp yoo xam ne maanaam mbirum jamono ji rek jamono ji xew jamono ji li xew ci jamono ji rek daanaka moo ko xaw a gàllankoor waaye nag fu taalibe bi nekk moom bàyyi nga xel bis baax a baax ndax ku ñëw yëpp sa xel mi ngi ci bis bii ndax ci lañu Sëriñ Tuubaa defal lépp fii ci Daaru Salaam Daaru Salaam fi la lépp xewe fi la yoonu mu tàmbalee fi la lépp xewe kon bis bii bis bu nu fonk la waaye xew-xew jamono ji rek moo ko doxale nii ba tax mu mel nii waaye nag ñeen yàlla suñu borom daal lépp loo xam ne def nañ ko fi ci ay xéewal ak lu ñu fi jàng ci alxuraan ak lu ñu fi ñaan lépp yàlla na ko yàlla suñu borom nangu waaye nag buñ ko fekkewaate beneen jamono ñu xam ne moom bis ba na daan mel rek lay mel waaye nag jamono ji moo ko melal nii ñaan yàlla suñu borom li nga xam ne moo fi jaar jamono ji muy mbas mi yàlla suñu borom jëlee ko fi yàlla nag fi yàlla suñu borom jëlee yàlla nag fi yàlla suñu borom jëlee gi di teqi yëpp nag def ca bu noppee nag mu def ko lépp mu di ay xéewal nag indi ko fii ci àdduna bi yëpp yàlla na fi yàlla suñu borom jëla jàngoro ji yàlla na ci yàlla suñu borom musal ci bépp julit waaw ñi ngi sant taalibe yëpp nag wax dëgg yàlla nag bis bi xëy na oyofal nañ ko waaye nag seen dëggu ak seen positif ak seen yéene moo tax ñu ñëwee nii ne kenn ku ne xam ne bis moom tey ji moom daanaka dañ ko oyofal nañ def ci màggal Sëñ Fallu ak màggal Daaru Muxti ak màggal fi jaar yëpp waaye taalibe yi moom seen xol ci boppam ak seen positif moo leen mënta may bisab Daaru Salaam ñëw ñuy tendeel fenn seen xel yëpp fi lay nekk ñi ñëw di yëpp ñëpp seen xel moom mi ngi mi ngi ci bis bii waaw kon daal yàlla na yàlla suñu borom gën noo jël xéewal taalibe yi suñu borom gën leen defal xéewal baax te leen gën a soññ bu baax a baax nag waaw gën leen gën a soññ ci ndigal yi nga xam ne moom la sëñ bi joxe woon rek maanaam ci sore gi ak takk masque yi ak di raxasu ak di laal sel yi ñu di ko bañ a fàtte ci bis bi waaw ndax mooy li ñu musal jàngoro yi waaw kon ñu di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp yàlla suñu borom boole dimbale barke borom Daaru Salaam. jërëjëf Serigne Abdoul Bakhy Dia moo nu féete ci wàllu caméra jërëjëf Serigne Mouhamadou Mamoun Dia kàddu yi am na solo lool soññee na te it fàttalee na ndax soññee nga ci li waral bés bi ak li tax taalibe yi xemmem ko ba tax mu demee nii waaye fàttali nga itam ndigal yi ni ko Serigne bi joxe te wax nañ topp ndigal yi docteur yi te muy jëfandikoo sel ak. waaw. yëgu ci wàllu si ñu bàyyi ñaari kàddu rek mu sànni ñaari baal si baatu yi. ilaha illallah fala ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah la ilaha illallah fala ilaha illallah addi maam Cheikh Anta. jërëjëf kon ñu tàllal loxo yi rek sëriñ bi ñaanal no amiin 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 yaa rabbi amiin kii ni topp ci Istikhama TV di ñu bàyyi xel itam ci Lamp Fall TV
Lamp Fall FM. kon mu mel ni ñu ngi ci bisu Daaru Salaam bi ku ne xam na ne ren ji moom woote wuñ ko waaye nag taalibe yi ñoo ko mënta wóotale seen xol ak seen i xel ndax bisu sëñ gaawaan day bisu ngëneel bisu barkeelu ñi nga xam ne itam mën nañoo teewaaleel ñi mënta ñëw su ko defee moo sa kàddu yi ni taataan ngir ko dégg rek mu nekk sa bi ndikkee itam ci kër sëñ Mor Fass Touré ñu fekk fi xalifa bi nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Touré ñu di ko ñaanal baax yàggam fi ak ko wéram waaye ñaanal njaboot gi mu boole ñu ak Serigne Fadilou kon ni ñu def rek mooy bàyyee ko kàddu gi mu nuyoog bokki taalibe yi dikk ak ñun ci lay bis bi ak li sabab mu demee nii ak niñ ko màggale ñaanal taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mortala ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu sunu kilifa sunu wayjur sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jàll ñu nuyu ba ci sëñ Mor Fati mu fi nekk sëriñ Gaawaan nuyu bépp daje nag ci Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi sunu yaakaar tey ñun ñëpp ñun murid yëpp te loolu kenn du ko gàntu ñaan sa borom boole leen defal ak wér ak ku fekke ñoom ñëpp tan bàyyi ñu ci seen gannaaw. amiin yaa rabbi. bis bi itam ñu ngi wax bisub sëñ Gaawaan waaye day mel ni lépp lu mu amalee sëñ Gaawaan mbiram sëriñ bee ndax leen na masu koo génn. Daaru Salaam itam boo gisee lu nu wootee di nit ñi mënuñoo ñàkk ñëw. day mbiram sëriñ Touba. ndax bis boo xamante ne bii def nañ ko ci kanamam. def ko ba continuer di ko def. teraanga ji yegg ci war a yegg ba ci tër nit di ko rey monsieur Souta gis benn teraanga ji yàgg foofu. te loolu sëñ bi fànq rey ga ni bu bàyyi woon itam borom Daaru Salaam rey ci nit. kon teraanga jooju nag mënee su ko niilal. moo tax bi sëriñ bi ne lan daan def nan ko def. te moytu daje beeg mesures yi ñuy wax ni état bi moo ko jël. état mënee su ñàkk a jëfe seen ndigal. waaye li sëñ bi wax itam nag mënee su koo ñàkk a def muy def teraanga yi moo waral teraanga yi sëñ Touba ak sëñ Gaawaan jooju moo waral ñuy def lii ñuy def. ndax li sëriñ Touba ñaan Touba ak Daaru Salaam foofu dong la ko ñaan ndax ñaanuk sëriñ bi moom ñëpp xam na ne lu ko yàlla may la ba noppi. moo tax lu coow li bari Daaru Salaam moom salaamatan rek moo fiy nekk. ndax icaal salaamatan te doomu la wax yaa salaam. waaw jàmm ju sax dàkk nag. te doomu mooy jamono june ju ñëwagut june. te doomu. waaw yaa li walil iyaali fii Daaru Salaam. sëñ bi dafa ñaanal boppam ñaanal njaboot gi nag mooy njabootu sëriñ bi nag mooy ku yaakaar sëriñ Tuubaa ak foo mën a nekk. loolu moo di njabootam kon ku ñëw Daaru Salaam. salaamatan jooju di jàmm jooju. da lay lam te nit moom borom Tuubaa min bokk yaakaar ni ñëpp ne na gisut lu gën jàmm fii ak fanu jëm. kon salaamatan te doomu yaa salaam li wala yàlla fii Daaru Salaam. bokk na ci itam màggalu Tuubaa mooy dem gi. waaye ñibbisi gi it la ñuy màggal te ñibbisi gi moom lam wax ni. dem gi moo waral rammu nit ñi moo ko tax a dem. ñibbisi gi nag mooy texe gi. ican rujuu'i ilaa xawmi sahaadatana. kon ñibbisi gi. ci texe la nekk ak texe nag. mooy waral Daaru Salaam. bu nuy màggal restaurant amu fi. texe googu moo waral bu nuy màggal restaurant fi ne ku fi jaay restaurant du jar. ilaa xaw mi la wax muy aw nitam. te baatub xaw mu. ñu ko sañ a jëfandikoo bëriwut ndax yaa xaw mi. am na yonente yu ko daan wax. sëñ bi itam loolu la icantu jo ilaa xaw mi sahadatana wala tag fi na ma jëmel xalqi niiraana kon Daaru Salaam day cër bu rëy ci borom ndax mooy dëkk bi mu njëkk a am. defar ko ba mu baax mu jox ko rakkam ji gises ci moom rek. mu farale ko boppam may ko boppam ndax sëñ bi daa fa jëmmam may ko sëñ Gaawaan moo waral teraanga ji. bi muy tukkiit ñibbisi gi daa jàpp Daaru Salaam moom këram daa da koo dénk sëñ Gaawaan waaye jàpp na këram ndax mu tax lépp tax war dani ilaa Daaru Salaam. ruddani ilaa Daaru Salaam nag. moo tax bu ñëwee itam ñibbisi fi lay wàcc ndax këram. moom loolu bi muy ne fu mas si jaan di ñibbisi. day jàpp ne Daaru Salaam ay këram. loolu nag moom lu mu bind la. dund ko ñëpp xam ko dul kenn mën a weddi. moo tax Daaru Salaam am na ci sëñ bi cër boo xamante ni bii kenn amu ko. loolu nii jamono ji tëddee moo waral teraanga ji ak
nit ñi bañ a daje. kon nag loolu daal ñu xamee noonu bis bi. Serigne Touba nag moom lim def suufas Daaru Salaam ak fii wate nii Daaru Salaam yooyu yëpp doo koy wax. moo tax suuf si rek day faj aajo. moo tax bi ñuy def appel bi ñu ne ku fi indi aajo mu faju. loolu si keesu ko. waaw ndax moom ku ko ñam gis ko weddi gis bokku ca ñun ñii nag di waa Madinatu nag dañu fas yéene doon taalibe Sëñ Gaawaan rek ba faaw nag di diglu ndigal xooluñu maanaa ci Daaru Salaam dara lu maye lu ñu wax ñu def ko fas yéene duñu dégg ci la ñuy tere di ñaanal Sëñ Modou Faty mi nga xamante ne bii sunu maam lañ ko tuddee ak sëñ Jili Sëñ Abdou Khadre mi nga xam ma fi nekk Sëñ Modou Mamoun di bokk nu yilif nag ci lépp nga xamante ne bi daal loolu ci la ñu fas yéene sax dàkk di ñaan mboolem taalib boo xamante ne bii gàllankoor yi moo la tee ñëw wala nga am jenn yitti ju la gàllankoor ñu fi teewaaleel la rek ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sama borom defal ko bëggam defal ñu sunu bëgg seen gannaaw salaamaaleykum wa rahmatullah amin waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Fadilou Touré jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Touré ñu ñaan baax sama borom yàggal ko fi yoral ko soo màggalee bisub tukkeem ba ma màggal bisub ñu biseem ba ngir pas-pas ba kon nag bis boobul mooy bis bi ñuy màggal fii ci Darou Salaam ni ko Serigne bi waxee ñu jaajëfal ko baax a baax ba kii kon li moo nekkoon kàddu yi doon bàyyi ko fii ci kër Serigne Moustapha Touré ci kanamu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Touré mi xalifaam ci ndigalam mu jox Serigne Fadilou Touré kàddu gi mu yëkkati kàddu yi am solo yi digtal ko taalib bi kon ñu jox leen dig daje ci yeneen at yi fasante ko ci biir Darou Salaam ak seen mbokkum taalib Mor Talla Ka Ndongal Touba ak Serigne Abdoul Bakhy Dia jaa ngeen jëf. amiin barke borom Touba. jërë ngeen jëf bokki jullit yi bokki taalib yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Istikhama TV ci bis bi nga xam ne ci la ñu fàttali ko Serigne Gaawaan muy màggal goo xam ne gu ñu def la ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gannaaw ba mu tukkee tukkeem bu màgg boobu indaale ëmbub njariñam boobu te yàlla dogal mu jëkk koo tekkee fii ci Darou Salaam. loolu moo sabab saa bis bi dellu see taalib yi dajaloo ci Darou Salaam ngir di barkeelu ci bis boobu ndax ku ne xam ne keroog bi sëriñ bii di ñëw amoon na xemmemte fu jaari Touba waaye wallaahu yad'u ila Daari Salaam tax mu ñëw Darou Salaam kon ndigalu suñu borom ci la ñëwee Darou Salaam bis boobu nag sëriñ Gaawaan amoon na ci mbégte moo xam ne saa bu bis bi dellu see taalib yi dajaloo di ko màggal tey jii nag ñu ñëw ànd ko ak bokki taalib yi teew ci ëttub sëriñ Mor Faasa Baaxum jàmbaari l'islam jooju nga xam ne digg mag sëriñ Gaawaan ku ne gis na ni mu jaayante ak moom waaye liggéey bi nga xam ne sëñ Mor Faasa liggéeyal na ko lislaam ba am ngërëmam ñu ngi feggo ak xalifaam bi nga xam ne moo fi nekkal ko fi nekk ci kanam njaboot gi mu sëriñ Modou Baaxum ak mboolem njabootu sëriñ Mor Faasa Baaxum gi góor ak jigéen maa nga ndaw ñoom ñëpp ñu àndandoo defee màggal gi nag ni ko sëriñ bi digle ndax ku xam Darou Salaam xam ne lépp ci ndigal lañ ko tënk ci biir loolu it mu jox kaddu gi sëriñ Abdoul Ahad Baaxum mii doomam mu fas yéene yëkkati ay kaddu dénkante ko bokki taalib yi ñu bàyyi xel ñun ñëpp nu maasa teewlu sëriñ Abdoul Ahad Baaxum ci ndigalu sëriñ Modou Baaxum aousubillahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa salama tasliman ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp ñi fi teew ñëpp ñu leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñuy wax ci kàddug sëriñ Modou Baaxum mu bàyyi ko ci kàddug sëriñ Sidi moom Sëriñ Amidou Mbacké mu mel ni li nga wax ci bés bi rek ndax li nga wax ci télé bi Istikhama mooy sax ci njub rek te mel na ni loolu lañ fi gën a sàkku mu mel ni li nga xam mooy dox ci réew mi ñëpp yëg nañ ko muy nattu bi nga xamee ne suñ borom tabaaraka wa taala moo ko wàccee tam doon loo xam ne mel na ni Serigne Touba muslu woon na ko ci xasida yu bare ba xasida gi ñu wax Matlabu Sifa yi fi muy tàmbalee xarrin wa bardin wa naxabin kurbatin nexamin dalalatin harajin wal xam yàlla ba xasida gi xaaj ba daanaka jigéen jeex lépp sëñ bi ci lu mel nii relève xeet mbas yu mel nii mu mel ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci addis ba ne xasinoo amwaalikum bi sakat daa omar daakum bi sadaxa wa ahidu albala bi duha nee woon na da ngeen ñoŋal seen asaka yi ci seen alal ci asakaal ko te it maanaam ngeen di faj seen tawat yi maanaam ci sarxe ngeen di ñoŋal seen i deret maanaam seen tawat yi maanaam ci balaa yi ngeen koy ñoŋale ñaan borom bi tabaraka wa taala mu mel ni kon bis bi li ñu fi dajale mooy di gën a jaajuwaat rek ci yàlla ci daraja yu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñ borom li nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci réew mi suñ borom teggi lépp mu mel nag Serigne Touba dafa waxoon ne bu leen di def menn mbir te àndut ak ndigal ndax ndigal kat sart la ci nangu jëf ja ngay jëf mu mel ni kon loolu moo na fa dajale waaye bu du woon loolu daanaka ku nekk mën naa toog fa mu toog te it looloot mooy li nga xam moom la sëñ bi joxe woon ndigal nee na moom wootewul màggal gi définitivement pour kenn ku nekk jóge sa kër ñëw nañ ko daan defee
waaye mbir bu doonee fardu kifaaye kenn ku nekk mën na koo defee bu ko ñuy defee fii wàcce nañ ci des ñi ci des defal na ko feneen mu mel ni kon ñun teew nañ fi waaye am na ñu nu teewal feneen foo xamee ne ñoom tam fan teew mel na ñi ngi Daaru Salaam ndax innama ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imriin maa nawaa jëf moom la nga ci yéene rek moom la suñu borom tabaaraka wa taala di fay ginnaaw yàlla day fay jëf day fay yéene nag waxuma la ak jëf te boo demee ci xasida gi ñuy wax sifaatu saadixil muridiyya bi ixtisaar maanaam sëñ Tuubaa wax na fa lu mel nii ab murid day fexe nangu ndigal bëgg ab sëriñam bul deng ci moom tayit bu mu def dara nga mu dela naqare wala nga ci am looy tànn la sëñ bi tànn rek nay sa tànn mu mel ni kon sëñ bi lim tànn mooy kenn ku nekk toog fa nga nekk màggale ko fa kon loolu moo ñu indi tey fii ñu koy wax ci ndigalam tayit muy gën a jaajaat taalibe bi yëpp ñu sax ci ak ndigal di bàyyi tere te gën a saxaan nag ci yoonu siraatal mustaqima gën a jubluwaat suñu borom bu baax te jaamu ko te xam ne suñu borom dañu wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diina hunnafaa wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun fii ñëwun fi lenn loolu suñu borom dël nu ñu di ko jaamu te it ku ko jaamu wutit bisa ngi ñëw boo xam ne da nga ko bëgg a jaamu mu tëla ndax fee kenn du fa demaat di dellu siwaat fii kon nag ñun ñi fi des nañ fexe profité li nga xamee ne moom moo fi bàyyi ñu góorgóorlu ci bu baax suñu digg ak suñu borom tey di ko sellal bu baax te xam ne dëkk yu mel nii ak bis yu mel nii boo ci teewee da ngay fexe ba la nga xam moo la tax a jóg muy wàllum sunna ak farata nga nekk ci sa kéemtalaay kattan mu mel ni jàng alxuraan ak xasida ak sikkar turu yàlla wu nit xam ba ci salaatu ala nabi lépp lu waay xam na ci nekk ci bis bu ñun ñaan suñu borom li nga xam moom la ñuy jàmbat yàlla jëlee ko fi ñuy ñaanaat ci yàlla dinu fi teewal ay ati at ci barke yonante bi sallallahu alayhi wasallam kër gi ñu nekk nag mooy kër sëñ Modou Bakhoum di taawub sëñ Mor Fass Bakhoum mu mel ni dafa yor kenn ci njabootu sëñ Amidou Mbacke muy soxna Ami Mbacke di rek ci sëñ Sidi moom mu nga xamee ni si maanaam moo nekk xalifa bi mu mel ni kon moom bët bi muy xool sëñ Amidou rek lay xool ci moom ndax nit ku nekk ka ko meññ daanaka moom nga koy xoole soo ko xooliwul rek mel na ne ka ko meññ xoole woo ko loola kon ñuy ñaanaat nag taalibe yëpp rek nañ gën a jàppaat ci ginnaaw sëriñ bi te lépp lu sëriñ bi bëgg ñu bëggale ko lépp loo xam ne jubluwu ko nañ fexe ba loola moom muy bañ a doon sunug jublu ndax nit day tënku ci kilifa te am kilifteef nit bu amul kilifteef bisa nga ñëw dana bëgg ko yilif mu tëkku ñuy ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla nu yàlla taxaw defal nu jàmm ak tawfeex bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te it nag ñu tënkuwaat ci gën a bëggante bu baax boole xol yi te gën a juboo te gën a kenn ku nekk loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ni ko alxuraan waxee waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ndax sëñ Tuubaa sëñ Abdul Ahad neewoon na maanaam innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum nee na jullit yëpp ay bokk lan alxuraan moo ko tudd waaye aslihu bayna axawaykum gi nag moo jafe waaw yéewanal diggante bi te kenn ku nekk la nga fanaanoo sa digg ak sa borom nga yéene ko sa moromum jullit loolu mooy li nga xam ne dañuy jànkonteeg moom jamono ju nekk wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Serigne Abdoul Ahad yaakaar naa ne kaddu yi mat na te matale na lii taxoon sëñ bi taamu ko wala fi ñu ne boo dee wax lu da nga wax loo ko xam boo dee jëf loo nga jëf loo ko man kon nag alhamdulilah sant nañ baax loolu nga tënk kaddu yi rek muy taalibi lu mu am jëf tànnul ak ndigal yow man xam suñu borom du ko nangul kon nag jëf ji dafa ànd ak ndigal kon am nañ ci yaakaar bu baax a baax ñu delluwaat di leen ñaanal di ñaanalaat baax sunu sëriñ bi sëriñ Modou sama borom gën a guddal fanam téeral ko mbokk yi kon li moo nekkoon kaddu yi ñu fi doon jëlee ñu dig leen daje ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfati Serigne Touba